sen mbokk la jass pour len vidéo bu am solo vraiment ñu waxtaan ci spectacle bi nga xamné amna Gambie en waxtaan ci wali balako sek waxtaan ci demba gisé nga xamantene mom tamit def na ben festival bu mag ba nga xamantene Saint Louis la centre culturel français la ko défé bu Saint Louis vraiment mu doon lu am solo dañuy ñew d'abord ci wali balako sek vraiment man dama contane ci spectacle bi amna ko Gambie parce que tamit Gambie danaka ci Sénégal la bokk ay frères lan ay xarit lan don ta amna sen indépendance dañ du len faté ci côté musique parce que tamit ñom dañuy bëggé suñu artiste artiste sénégalais surtout nak dama gis né wali balako sek spectacle bu mu fa tek spectacle bu mag la et puis spectacle la ba nga xamantene vraiment tay ci réew mi kenn mënu ko ci nouveau spectacle ci nouveau tamit di bëggal ay fansam parce que tamit dafa am public ba nga xamantene ñoko bokk digënté Sénégal ak Gambie suñu artiste ñoko bokk waye dafa am ci public ba nga xamantene public wali balako sek la am public ba nga xamné yeneen public artiste la mais dañu sétu né public wali balako sek ben ñoo dakk ambiance ñoo dakk fecc et puis ñoo dakk woné sen bop té loolu am solo la ci wali balako sek mu doon artiste ba nga xamné ñepp ko bëgg ha bo gisé ñuy wax ci mom parfois nit da naan ñun dañoo far ak wa dédé du loolu dé moy artiste bi nga xamanté né so waxé ci mom ñu suivre la bo défé ci mom ñu partager la aduna bi yépp dila sétane té loolu dafa am solo ci artiste parfois yeen sen artiste yi da leen dem di leen suivre ñi waxtaan ci ñom ngeen di partager pour tax tay li ñuy def liggéey bi ñuy def ñun amul dara lu ñuy apporter limi apporter artiste yi mo upp ku ci melni wali balako sek di ndanan sénégalais yépp bëgg ko amul kenn kuy lami son liggéeyam vraiment ñi ñew ci demba gisé nak day marquer chaque jour milieu musique bi mu nek parce que demb gisé don na artiste bo xamné artiste bu dal la et puis musique am amul kumuy concurrence fudul fu mu tek beutam fu sori fi grand yi nek mu bëgg fa egg muy def musique bu sel et puis festival yombul gaay mu neun teug soirée mais teug festival yombul vraiment mu ngi def liguey bu am solo mom demb gisé nan ko bayyi xel di dem ci compte diko suivre té diko bayyi xel ndax mu ngi liguey bu am solo sen mbokk la jazz pro de len abonné sama chaîne tay xaar yeneen vidéo bo len bëggé am ay nouvelle ci wali balaw sek ak demb gisé ak yeneen artiste jajeuf. Thank you.